أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى السيد الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله رب العالمين الحمد لله حق حمده الحمد لله على كل حال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. yéen suñu mbokk yi seetaan di ñu siifur di Az-Zahra TV ñi leen nuyu di leen ziar te di leen baal ak te di leen baal te di leen ñaanal di sàkku ci yéen ay ñaan. tey nag dañoo ñëwoon pour indil leen benn émission mu yóbbalu gàmm ci temu xubbu rasulillahi. xubbu rasulillahi mooy bëgg bi yonente bi nag buñ ko waxee ne ko mooy loo xamante ni si foo toog danga koy wane wala foo xamante ni si foo toll danga koy wax. yonente bi boo ko bëggee dangay dof ci moom. yonente bi boo ko bëggee waroo ko jundaale ak dara waroo ko bokkaale ak dara danga war a fexe mu gënal la lépp. Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu wax na tur yonente bi dafa toog ci digg saxaaba yi bi mu toogee ba ci yàgg daan ni yéen ñii kenn du ëngam du mat loolu dama ko gënal lépp. Seydina Omar daan ni ko yonent bi yaa ma gënal lépp sax sama bopp. yonent bi daan ni ko Omar sa ngëm yàlla ba tey matagul. Omar ñëwaat daan ni ko yonent bi yaa ma gënal lépp yaa ma gënal sax sama bopp mu ne ko nag sa ngëm mi ngi soog a ñëw yaa ngi soog a gëm gu wér. ñi la ci borom Ibnu Muhayib radiyallahu anhu mu ne uhibbu nabiyan hashimiya muhammada ajalla wala zatan wa aslan wa mahtida wa atyabahum nafsan wa alwalahum yada ataballahu rahman nash'an wa mawlida fama zala mimman xaala fal haqq yabra'u. mu ni man bëgg naa yonent bi nga xamante ni si moo bokk ci bani hashim ñu koy woowe Muhammad moom mi nga xamante ni si moo gën a mat ci jaamu yàlla yi moom mi nga xamante ni si moo gën a matle ab dund gën a matle ab askan moom mi nga xamante ni si moo gën a matle ab delluwaay ca yàlla moom mi nga xamante ni si moo gën a sell jaamu yàlla yi ci jëmm waaye tamit moo gën a tabix moo dàq joxe. moom nag yàlla wax na ko way nekk la ala xuluqin aziim comme ay jikkoom mënuñu koo jeexal dañuy wax rek liñ man mënuñu ko tamit moom dafa sell yàlla sellal ay mbiram ba pare daa koy jox juddu gu rafet. moom mooy ki nga xamante ni si dafa dëggu te yàlla daa yàgg taxaw di défendre dëgg te musa bàyyi défendre dëgg ba yawmi diin. moom mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu jëlee tamit Muhammadul Busari borom Burdu radiyallahu anhu mu ngi naam sara tayfu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridul lazati bil alami ko yàlla imi fil hawal uzi ma'zilatan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. mu ne ko man xalaat ki ma bëgg moo ma teree nelaw waaye tamit mbëggeel li lay def nit day fekk nga nekk ci neex-neex maa lay xëcc yóbbu kim naqar. loolu nag bi nga ko waxee nekkul da lay xëccee ci ay jàmm yóbbu ci problème déedéet maanaam day fekk ngay nelaw nga ne ba ci yàggul bu rek sa xel dem ci ka nga bëgg demee ci ka nga bëgg dootoo ma nelaw ndax ak cofeel gi nga am ci moom. après mu ne ko tamit yow mi nga xamante ni si yaa may yedd dima jëmale ci mbëggeel nga xamante ni si ak du mbëggeelu caaxaan kaay ma jox la benn tuub boo xam ne si da jógee ci man dellu ci yow mooy boo xamante ni si boo nekkoon gor kon tey doo yedde. loolu lañ leen indiloon tey mu nekk seen émission yóbbalu gàmm. tuuti na waaye yonent bi ay jikkoom kenn mënu koo jeexal ndax yàlla mën koy nekk la xuluqin aziim jikko yi kaay kon da nga leen a tiim kon da ngay wax ba sonn rek bàyyi yàlla na yàlla may dégg ak topp may ñu sami'na wa ata'na kon ñi leen jox dig beneen yoon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi daal di may suñu président yi daal di liggéey. da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullah. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees